waruñu ni Macky Sall interdit na marche yi rek ku ne toog sa kër. Ousmane Sonko nit la comme ñun yaa ngi dégg ñeneen ak ñeneen nit lañ comme ñun le 23 juin dañoo tegoon pression Ablaye Wade pour mu autoriser ko. kon autorisation bi moo jaadu fii kenn amu fi intention di taal réew mi wala ngay yëngal réew mi ñi fi nekk ay patriotes lañ bëgg réew mi nañ autoriser marche yi nit ñi marche loolu mooy dëgg. ku bëgg jàmm loolu ngay wax. ñoom mobilisation bi la ñuy ragal ñoom nañ mobiliser à côté bu leen neexee ñu jël beneen fu leen neex ci réew mi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñu mobiliser waaye mënoo mobiliser ni kenn du fi mobiliser loolu du am ci réew mi. loolu réew mi dépassé na ko bu yàgg. d'accord ci loolu ba tey imam dañu seetlu bu fekkee ne marche lañ ko interdire. waaw rivalité bu tar mooy am diggante force de l'ordre yi. waaw ak population yi. force de l'ordre yi parce que am na benn xeetu répression bu ñuy teg ci kaw citoyen bi. te amul yoon bu leen ko may ñoom force de l'ordre ça il faut qu'on le dise. beneen bi mooy finalement à force que répression boobu di am jëm ci citoyens yi fipp dafay am boori citoyens yi. ba nga xam ne benn xeetu nooneel mën na fa am loolu naka lañ ko mën a éviter. loolu ñun ñëpp ko war a éviter gis nga ñun ñëpp war a éviter loolu. dafa am ku ma doon waxtaan ak démb kilifa la kuy jàngat la ci li xew ci àdduna bi ma ne gis nga boo xamee Sénégal dictature mënu fi am ci ku xam société sénégalaise laa non mënu fi am dal nga xel de. non dama lay wax li tax parce que man dund naa ci réew dictature ñii lu ne jaral na leen ko de. non loolu wax la rek dañuy waxtaan rek am na foo xam ne mënuñ faa àgg Sénégal du réew yooyu Sénégal du Égypte du Tunisie réew yooyu ay état policier la Égypte tey depuis 52 ba tey armée ba moo fa nekk ñooñu xam nañ ni mënoo faa jiite te doo militaire Sénégal suñ armée bi loo leen mën a waxal ay républicain lañ mosu ñoo dugg ci affaire politique te ñu ngi ni teg di superviser lépp bis bu affaire bi débordé ñu jël seeni responsabilité te ñaanuñu yàlla àgg fa Sénégal xam nañ ay alternance Sénégal def nañ ñaari alternance yaa ngi dégg Macky Sall mënul am pouvoir bu Senghor amul woon Senghor ba heure demam jotee dafa dem bàyyi réew mënul am pouvoir bu Abdou Diouf amul woon Abdou Diouf ba heure demam jotee dafa dem bàyyi réew Ablaye Wade waxi nopp kon dama gëm ne heure demam bu jotee day dem parce que am na loo xam ne bis boo fa bëggee àgg gars yi ñooy téye sa loxo kon nañ Sénégalais yi dalal seen xel. ñenn ñu ngi lam-laame ni loxo Abdou Diouf dafa xaw a dugg ci di xew ci réew mi ba fitna am ceeg. xam nga loolu man mënu ma ci saxalaat xam man mënu ma ci sori. Abdou Diouf daal liñ mën a seede mooy ba dem jotee dem na ci jàmm kuy bindit loolu nga mën a bind si jàmm. waaw lu fi mën a xew ba dem jotee dem am na de ba. waaw mais ba mu forcé loo ci gis peuple bi ñoo taxaw ni ko lànk nañ. peuple kenn mën da xeex ak moom si Lamine Niass dara wax ne isa shaabu yawman araada al xayaa fala budda an yastajiba al qadar gis nga peuple bu jóg taxaw déterminé wu kooku kenn mënatu ko wutee man dund naa Égypte benn Ali maanaam Moubarak kenn ñi mu woon a tudd turam ñun bañ fay jàng xam nga lu ñu ko daan tuddee mbërgu Sénégalais yi code boobu lañ joxante woon doon ko waxante moo ëppoon doole fuuf lii parce que Sénégal suñu réew ni mu bindoo militaires yi dañoo yaa ngi ñoom yéen a bokk ngeen xamante di demalante di dikkalante xoola ñu bokk ci daayira yi xoola am ay sëriñ comme yow yaa ngi dégg bu ñuy tudd seen doom yi ñun imaam yi ñoo leen koy tuddal bu dee chrétien nga ngay dem ci église bi réew mi ni mu tëddee loolu mënu fee am kon loolu ñi koy wax dañoo xamul réalité Sénégal dictature wees na fi réew bu amee presse boo xam ni dafa libre du ñëpp xam nga presse bi am na ci ñu jaay seen bopp ñooñu da nga leen koy nangul parce que ñooñu xëy na seen ngor loolu la leen may mais am na ñoo xam loo leen mën a waxal ñu ngi libre yéen ñi libre ngeen parce que fii ni fi waa APR di ñëwee noonu la fi waa Benno di ñëwee noonu la fi imam Dramé di ñëwee donte li muy wax am na ñu may déranger mais yéen a ngi continuer di ko dalal kon ça veut dire réew bu demee ba àgg foofu kenn mënatu faa teg dictature loolu il faut ñu wax ko mu leer mën ngaa jéem nag mais da ngay taxaw parce que am na foo xam ni looy gën di dem affaire bi di gën a métti ci yow Sénégal démocratie rek moo ko jik ku ko comprendre da ngay jéem a dem rek ci démocratie dem ci urne yi jéem a convaincre sénégalais yi. d'accord yaa ngi dégg. te sénégalais yi tamit li ñu leen di convaincre mooy moment yi gën a jafe nga teg acte bu fort tey président Macky Sall su ma ko doon conseillé day génn jàkkaarloog réew mi ni leen bakkan yi rotkat ay sénégalais lañ. yàlla dogal na mën ngeen dénk réew mi maay seen kilifa. yaa ngi dégg tension bi metti na léegi man dinaa jël samay responsabilité ci lu ma loi may dàq élection yi woote dialogue
dialogue boo xam ne ñëpp ci ñëw woo religieux yi woo parti politique yi société civile bi ñu woo bu ko laajee ñu ko superviser buñ fi jógee dem ci élection yu jaar yoon Sénégalais yi képp ku ñu tànn ñu xam ni yow lañ wóolu pour def la seen député. d'accord parce que réew mi noonu la mus a tëddee yaa ngi dégg mais ku bëgg a forcing mën ngaa tëj nit ñi ci kaso yi ba kaso yi fees koo tëj am na keneen ku koy remplacer ku taxaw di wax li mu doon wax. est-ce que arrestation Déthié Fall dafa tax réseaux sociaux yi wàññeeku. dafa gën a yokk. arrestation Ahmed Aïdara dafa tax coow li jeex dafa gën a yokk yaa ngi dégg maanaam réew mi boo ko xamee doo ko yoree noonu réew mi boo ko xamee da ngay fexe rek li loi yi permettre nga fexe ñëpp bokk ci ñu doxal ci jàmm ku Sénégalais yi fal ñu xam ne yow lañ fal. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharge ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.